Montage bu leen fàttee abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi LSM TV Darou Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngeen bépp vidéo bu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot. قدير دوت
Montage bu leen fàtte abonné yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen bi LSM TV Darou Salam Montage abonné leen gaaw te bës cloche bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal rek yéenay ñi si njëkk a jot